te ak fête ji bi ñëw nii fête ji ñu nekk nii bëgg a dugg si férié nii fin d'année bi xale yi lu ñu gis dañ koy jënd te lii boo saaganul mu ngi si yeneen boutique yi vigilance nag parce que lii moom doy na waar parce que am na xale boo xam ne sax naan na jënd na si naan nag xale baa ngi nii tëdd di nelaw xaw ma affaire bee ko jàpp xaw ma mais affaire bi moom lii moom danger la waaw te daawul nelaw heure bi mu ngi nii tëdd dama leen koy wax rek ngeen gis mu ngi nii tëdd. maa ngi def nii xale yi boobu doomu kii mi ngi waxtaan ak sama beneen doomu sœur bi. brusquement oto bi di en arrière. ak benn arrière boo xamante ne man xaw ma sax automatiquement ci la dal ci bébé Rassoul sa xale bi si wala ko wala gaañ parce que dafa yàq xale bi carrément. Enquête bi mu ngi en cours je fais confiance à la police sénégalaise ils font le travail mais dama am ay questions yu may poser pourquoi la police n'est pas allée foofu xool dans quelles conditions la xale yi nekkee ak dans quelles conditions la xale bi deewee. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. te nag dañuy wax ci benn ci couche de la population bi nga xamante nii mënuñoo yuuxu wax ñëpp dégg leen parce que ñun ci suñuy aada ni mu bindoo ci biir penc mi par exemple ñun suñu jamono penc mi mooy média yi penc mi mooy assemblée penc mi mooy internet bi nga xamante nii képp ku am lu métti ci biir réew mi boo amul bar wu gudd lool mën nga fi publier ñëpp partager ko mu daal di wër àdduna. léegi xeetu penc yooyu nga xamante nii moo remplacé taatu garab yañ daan toog jamonoy maam di ci nasakoon ci di xool anam gi ñuy doxalee dëkk bi. xale yi amuñ baat ci penc yooyu noonu te loolu c'est très normal parce que comme ni ñu ko waxee sànq ci suñuy aada xale dafa war a am fu mu war a yam bu ay mag sax di waxtaan dafa war a noppi. léegi nag problème bi mooy xale yi dañ leen noppiloo ba pare mais protéger wuñ leen tey loolu moo nekk di xew actuellement Sénégal parce que li ñu seetlu ces derniers jours ces derniers mois mooy nekk xale léegi Sénégal danger la waratul xale yi dañ leen exposé ba seen avenir bu ci suñu borom jàppul lool mën nañ tiiti suñu ëllëgu réew. yëg ngeen ni fan yi dugal nañ Sénégal ay fooyekaay yoo xamante nii sàngara moo ne ci biir bu fekkoon ni c'est la première fois sax ñu mën a comprendre mais c'est la deuxième fois ñuy gis phénomène yu nu mel lu yàggul yeneen fooyekaay la yoo xamante nii dañ ciy wane ñaari doomi aadama yoo xamante nii ñoo bokk benn awra ñuy fóonante te bu fekkee ne ab mbir dafa am ci benn réew amaat surtout ci diir bu gàtt tayeef lay ndiru loolu lépp daan ci ñëw parce qu'on a l'impression que ni gars yi dem nañ ba xam ne ñun suñu génération rëcc nañ leen maanaam mënatuñ ci ñun dara ndax am na yoo xamante ni mënuñ ko dugal suñu bopp formaté ñu ne nag léegi nañ ko tàmbalee ci tout tànk yi comme ko wolof nee na garab ca ba muy tooy lañ koy jubbanti ñu daal di nag ne nañu orienté combat bi ci xale yi ngir ëllëg ñu am génération boo xamante nii du ñu am ay valeur ay sulaar la ñuy doon ñoo xam ni dañuy sax soofantal yéen di jëf yu bon ci mel ni mbiru góor jigéen ak yu ni mel loolu lépp daan ci nday leeral ci biir vidéo bi. beneen cas aussi di xale buñ naan bébé Rassoul moom benn ndaw soo xamante nii amul sax permis de conduire moo ko percuté mu ñàkk bakkanam ci saasi yi mais moment bi ñuy def vidéo bi nii ki def loolu noonu mi ngi dox soxlaam ci biir réew mi daañ ci ñëw aussi ak mbir yi nu mu demee parce que cas bu garaaw la boo xamante nii bu amul ci réew yu sérieux waxuma kii fiir xale bi mais même borom oto bi nga xamante nii moo ko jox ba mu lor doomu jàmbur dañ koy teg ay sanctions yu métti. lu yàggul aussi ñu gis benn xale bu toll ci 9 mois ñàkk bakkanam ci benn crèche ba ay waajuram porte plainte ñu leen di masaw bu baax ndax métti na ci koo xam ni doom saxee ci xol. loolu aussi interpellé ñu ci structure yi nga xamante ni ñu ngi judd suñu réew te amul préparation bi ci war parce que ñun suñu askan mi ngi jëm ci benn changement boo xamante ni di soppi xaar kanam te rendruñ ci sax compte tey phénomène crèche yi yàggul barki démb la mais est-ce que suñu nguur encadré na ko ba du n'importe qui mooy jóg ubbi crèche ba crèche yooyu noonu ni muy doxee état da ci tëg bët ba mu dëpp ak suñuy aada ak suñu cosaan lii ay question la yu am solo yoo xamante nii war nañ ci réfléchir dès à présent balaa mbir yi di ëppi loxo ndax bu ñu sàgganee dañ koy bamtuwaat bu ñu sàgganee ba suñu tuut tànk yi dëgg la tey ñoo ngi jooy mais ëllëg loxo dina gën a dar gémmiñ ndax préparé wu ñu ñi nga xamante nii ñoo war a gérer suñu avenir réew. dañ koy tàmbalee cas bi nga xamante nii doy na waar trop muy ay fowekaay yi ñu dugal ci biir réew mi mais ndekete ci biir fowekaay yooyu noonu dafa am liquide boo xamante nii sàngara moo ci nekk. ay doomam nag ñoom ñoo ko jënd daf leen fekkoon ñu jënd ko mu ñëw fekk leen laaj leen nii lan la ñu ne ko si bitig bi moo koy jaay. léegi affaire boo ko ibbee boo fóonee affaire bi sàngara dafa mel ni sàngara moo si ne dafa mel ni genre sàngara moom lay la xeet gi di xeeñ même Imam Sarr bu jaree man ma indil la échantillon yi nga gis ko ma indi ko sa kër nga xool boo fóonee day affaire bi sàngara xeetu sàngara lay jox te lii danger la te ak fête ji bi ñëw nii fête ji ñu nekk nii bëgg a dugg si férié nii
fin d'année bi xale yi lu ñu gis dañ koy jënd te lii boo sàgganul mu ngi si yeneen boutique yi vigilance nag parce que lii moom doy na waar parce que am na xale boo xam ne sax naan na jënd na si naan nag xale baa ngi nii tëdd di nelaw xaw ma affaire bee ko jàpp xaw ma mais affaire bi moom lii moom danger la waaw te daawul nelaw heure bi mu ngi nii tëdd dama leen koy war rek ngeen gis mu ngi nii tëdd mu ngi di nelaw te lii moom beneen affaire la te am na si yeneen xale yoo xam ne tam naan nañ si ñu ngi ni di kii xam nga rek mooy loolu buñ mënee jël nag suñuy devant ñu jël suñuy devant te yàlla tax lii moom danger la après man dinaa jël échantillon yi Imam Sarr bu laajee ma indi ko sa kër ma indi ko ngeen xool bu baax xam ngeen fóon li si ne comme xeetu sàngara. léegi gannaaw ba li amee Oumar Diallo di directeur du commerce intérieur maanaam mooy ceetu lépp lu jëm ci njaay jënd ci biir réew mi mu daal di saisir produit yooyu noonu ngir ñu def ci ay test mais ba ñu defee test yi ba noppi ci laboratoire ndekete liquide boobu noonu nga xamante ni ay xale naan nañ ko yaakaaroon ni boisson sucrée la niveau alcool bi mi ngi toll ci 6 degré daanaka sorewul ak vin rouge ndax boo jëlee xeetu sàngara boobu noonu muy vin rouge niveau alcool bi day dem ba 8 degré alors que yi xale yi naan 6 degré la kon sorewuñu mais li ci gën a graaw mooy liquide yi xale yi naan foogoon ni ab boisson la amul différence ak yi solaar yi di naan ci baar yi lii dafa garaaw bu xewoon ci yeneen dëkk yi nga xamante ni dañuy protéger ak yelleefu xale yi ministre du commerce ci même jour bi lay démissionné mais non seulement ministre bi démissionné wul mais dañoo dem jàpp benn commerçant boo xamante ni da ko doon jaay en détail alors que commerçant boobu noonu yëgul li xew moom dafa gis ñuy jaay ay foyekaayu xale mu daal di koy jënd di ko jaayaat moom xamul li xew suñuy autorité ñoo faillir à leur mission ndax Sénégal du ko yoon la boo xamante nii dafa am charte yu tënk mbiru commerce maanaam du n'importe qui moo am droit dugal fay produit rawatina lu ñuy lekk benn boo fi dugal produit boo xamante ni dañ koy consommer da nga war a am d'abord lu ñuy woowee déclaration d'importation de produits alimentaires ñu naan ko DIPA. deuxième étape bi mooy même bu produit bi yegsee Sénégal non seulement di nga fay dédouanement mais aussi dinañ vérifier ndax produit bi ci boppam jaar na yoonam déet mboolem produit bu ñuy importer Sénégal te doomi aadama di ko jëfandikoo di ko dugal ci biiram dañ koy vérifier d'abord avant ñu koy teg ci marché bi parce que bëgguñ mu lor sénégalais yi nga xamante nii ñoo koy consommer yemuñ ci même bu ñu tàmbalee jaay produit bi ministère du commerce am na ay agents yoo xamante nii ñooy wër ci marché ak yeneen bërëb di vérifier léegi naka la ñu mën a amee jumtukaay yooyu yépp di génne ci xaalisu Sénégal suñu koppar di ci fay ay doomi aadama ngir ñu ñuy xoolal li ñuy dugal suñu réew ngir ñu ñuy càttu li ñuy dugal suñu biir ba noppi ñu sàggan ba ñuy jaay suñuy doom ay sàngara moo tax ba liy amee ki ñu dénk njaay ak jënd ci biir réew mi muy Aminata Assome Diatta dafa waroon démissionner Oumar Diallo bi nga xam ne mooy directeur du commerce intérieur moom itam dafa waroon présenter lettre de démission am parce que dañoo wane ni mënuñ commerçant bi nga xamante ni jàpp nañ ko ci mbir yi kooku dañ ko war a libérer parce que ni xale yi ñàkkee xam ni fowukaay yi sàngara moo ci nekkoon bañ koy naan noonu la moom itam commerçant bi ñàkkee xam liquide bu nekk ci biir ndax yorul laboratoire ngir di mën a vérifier kon warul nekk koo xamante nii mooy nekk l'agneau du sacrifice ñi ñu war a jàpp ci mbir yi xam nañ leen mooy ki fi dugal produit yi ci biir réew mi ak autorités yi nga xamante nii ñoo leen may ñu dugal ko ci biir réew mi daal di koy tas ci marché bi. buñ ci noppee ñu ñëw ci beneen tout tànk boo xamante nii moom aussi victime système bi la parce que nee naa leen Sénégal léegi nekk fi xale wóoratul xale bi mi ngi tudd Bébé Rassoul noonu lañ ko daan woowee daanaka benn weer kese moo desoon mu am ñaari at. bésu mercredi 11 novembre 2020 bi ñu weesu moom ak yeneen xale yi mu bokkal benn kër ñoo toog seen buntu kër di fo am benn ndaw suñu naan Khadija Diaw dañuy tudd seen tur parce que lii scandale la boo xamante ni dañ leen war a weer ñëpp xam ko yoon def liggéeyam moom Khadija Diaw ànd ak beneen xaritam buñu naan Fatoumata Diary borom oto bi rey Bébé Rassoul mais ci jour boobu noonu Khadija Diaw la Fatoumata Diary bàyyi mu dawal oto bi alors que xam na ni amul permis de conduire yow amoo permis de conduire naan da ngay dawal léegi ci la nekkee au volant ba mbëkk Bébé Rassoul ci seen buntu kër. man maa ngi taxawoon ci couloiru kër gi à côté di leen xool. à un moment donné man maa ngi xool oto bi bizarrement ki nekkoon ci oto bi xaw ma woon kan xaw ma woon góor la xaw ma woon jigéen mais amoon na beneen xale bu jigéen bi doon wax ak ki doon dawal. bu doon wax ak ku doon dawal. donc sama voix bi demoon. jour boobu maa ngi def nii xale yi. boobu doomu kii mi ngi waxtaan ak sama beneen doomu sœur bi. brusquement oto bi di en arrière. ak benn arrière boo xamante ne man. xaw ma sax automatiquement ci la dal ci Bébé Rassoul. noonu bëm bi nag moo indi waa dëkk bi yëpp. sa xale bi sur le coup la gaañ parce que dafa yàq xale bi carrément. ñoo ko déggandoo. moom bàjjen la ci Bébé Rassoul mais li garaaw ci affaire bi mooy ki fiir xale bi di Khadija Diaw ak borom oto bi di wuyoo ci turu Fatoumata Diary
bañ leen yóbbee ci yoon 45 jours kese la leen tëj weer ak fukki fan ak juróom kopp. alors que bu ñu demee ci loi wu Sénégal parce que ñun tamit bi ñuy waajal vidéo bi dem nañ xool lan la yoon wax ci dawal te amoo permis mais bu ñu demee ci suñu loi dañ ne képp kuy dawal oto te amoo permis de conduire bu valable c'est-à-dire que même bu fekkoon ne amoon nga permis te mën a dawal sa permis expiré ngay dawal oto waxuma la nga jël bakkanu doomi aadama déedéet mais di dawal oto rek te amoo permis de conduire yoon dafa ne nañ la tëj 6 mois jàpp ñaari atu kaso teg ci amende bu jàpp 500 000 lii la yoonu Sénégal wax ci kuy dawal te yoroo permis waxuñ nga rey nit déedéet mais ngay dawal te yoroo permis loi bi dolli ci ne même peine boobu la ñuy teg ki jël otoom jox ko keneen koo xamante nii amul permis de conduire mais li ñaaw ci kaw Bébé Rassoul mooy non seulement ki doon dawal amul permis de conduire mais daf ci boole rey doomi aadama moom ñaari infraction la def kon dañ ko war a daan ci dawal te amoo kayit daan ko itam ci rey ab doomi aadama ci tayef mais ñaari peine yépp tudd ci benn 1 mois 15 jours lañ leen tëj ñun on se demande ci ban réew la ñu nekk. beneen cas bi ñu ko jeexalee mooy ab tuut tànk bu toll ci 9 mois bu génn àdduna ci benn crèche bërëb boo xamante nii même bu xale bi amee ñaari weer sax mën nga ko faa yóbbu ngir ñu téyel la ko bu dee ni da ngay liggéey yëf yi nag mi ngi xew ci benn ci yooyee crèche buñ naan la Cigogne Bleue bésu lundi 30 novembre 2020. naka la mbir yi demee xale bi dañ ko jox mu lekk ba pare gannaaw gi la def benn genre coroxaan tàmbalee woccu ci la ko kenn kay liggéey ci boobee crèche d'après les témoignages tegee ci kawam ba à un moment donné mu yaakaar ne xale bi dafay nelaw fekk boobu ñàkk na bakkanam par la suite lañ ko yóbbu ci benn structure sanitaire mais li mat a leeral mooy ba mu fa yegg xale bi yóbbaalewul bakkan loolu benn la ñaareel bi mooy waajuru xale bi nee na liñ ko yéex a woo gannaaw ba mbir yi amee ñetteel bi mooy li jot a xew diggante bi ñuy def autopsie bi ak bi ñuy jébal xale bi boromam maanaam après deewu xale bi amul enquête bu sérieuse. am naa doute ci résultat autopsie mais dama def rek un constat ci ce qui s'est passé mooy que bi ñu ñëwee fekk nañu ñoom waa crèche ba ñu jaar fa ba am une discussion avec ki fa nekkoon muy je sais pas ndax médecin bi la wala am déet bi ñu ñëwee am na papier bu ñu fa jël pour dem photocopier ko bi ñu ñëwee fekk nañ ñu fay autopsie bi donc interpellé naa médecin bi ci loolu ni ko lan lañ fi jël mais waxuma lu voilà waxuma dari ma dem na ba ci biir sax mu ni ma loolu c'est entre nous ñun ak police bi la et puis la directrice m'a appelé la veille ci veille bi nga xam moom la ñu waroon def autopsie bi mu laaj ma résultat autopsie bi ni ma laaj ma autopsie bi ni ma parce que dafa war a dellu police ak autopsie bi ma ne ko d'accord mais autopsie bi résultat autopsie bi du tey lay génn suba lay génn maintenant beneen pàcc bi mooy li ñu jaaxal ci mbir yi mooy police demul bi directrice bi dem def déclaration de décès bi à la police le jour même je pense que def na ko ci écho yu ñu am def na ko mais police demul ci crèche bi xool lan moo xew police ñu ngi def seen liggéey enquête bi mu ngi en cours je fais confiance à la police sénégalaise ils font le travail mais dama am ay questions yu may poser pourquoi la police n'est pas allée foofu xool dans quelles conditions la xale yi nekkee ak dans quelles conditions la xale bi deewee parce que dañ ko doon jox mu lekk waaw dañ ko doon jox mu lekk lan lañ ko jox mu lekk naka lañ ko joxee mu lekk nee nañu def nañu premier secours gardien bi def na premier secours gardien bi est-ce qu'il est am na diplôme pour def premier secours est-ce que du gardien bi moo ko rey xamoo def na ventilation on ne sait pas dafa bëri ay questions yu xamul te loolu police bu demoon je pense que wala procureur autosaisir dossier bi dina am vraiment loo xam ni dina xaw a leer suñu bopp. donc ñu ko déggandoo moom Maguette Dia di wajur bu góor xale bi mais bu ngeen déggee ni mu demee ni mu ko expliqué mbir yi jëluñu ko au sérieux parce que même bu dul xale bi génn àdduna war nañ def benn enquête ci anam gi tuut tànk yi di nekkee ci crèche yi moo xam lekk bi moo xam yorin wi parce que bu ngeen ko déggee moom Maguette Dia nee na gardien wu crèche bi moo doon def premier secours yi gannaaw ba xale bi amee arrêt cardiaque cela veut dire que même dans les crèches amul des personnes compétentes ñoo xamante ni bu dara xewee ci musiba kenn ñaanu ko ñoo leen di taxawu balaa ambulance di yegsi moo tax ñu ne au-delà de xale bi nga xamante ni ñàkk na bakkanam war nañu xoolaat crèche yi ni ñuy fonctionner est-ce que am na benn cahier des charges boo xamante ni képp kuy ubbi crèche da nga war a sàmmoon teg yenn critères yi loolu yëpp war nañ ko poser parce que comme ni ñu ko waxee ci njëlbeenu vidéo bi suñu société ñoo ngi adopté beneen xeetu dund goo xamante ni xale bi wóolutuñ ko bàyyi ci kër gi ak mindaan bi loolu sabab crèche yi bëri di juddu di gën a takku ci biir réew mi parce que dëkk bi métti na léegi ba ku góor gi la muy xëy di wuti doytul papa dafay xëy yaay dafay xëy dem liggéeyi changement la boo xamante ni mënuñ ci dara
léegi xale yi fan la leen di yóbbu mooy ci crèche yi léegi état moo war a xool naka lay organiser secteur boobu noonu ba képp kuy ubbi bërëb yu ni mel mu am ay critères yoo xamante nii da nga ko war a sàmmonteel. congé de maternité yi aussi war nañ ko xoolaat ba bépp jigéen buy liggéey ci benn entreprise bu la suñu borom mayee doom nga am largement le temps pour taxaw ko ba mu dëgër bu ko defee ngay soog a tàmbali waat sa liggéey. du yomb nag ndax xam naa ni buñ ko defee société yu baree bari dootuñ jël ay jigéen mais rôle état mooy protéger askanam rawatina ñi nga xamante nii ñoo gën a néew kàttan mais li ñu tàmbalee gis Sénégal fan yi xale yëpp ñoo ngi en danger parce que amul benn politique boo xamante nii jagleel nañ ko tuut tànk yi ngir ñu màgg ci jàmm ak salaam donte suñu borom moo yor bakkan mais nañu protéger xale yi. mais dañu seetlu que ni Sénégal bu ñu nee politique de l'enfance rek mooy mbiru daara yi alors que am na yenn secteur yoo xamante ni war nañ ko réguler protéger xale yoo fa nekk mais duñ ko def tey koo dégg muy wax mbiru xale yi automatiquement dafay attaquer daara yi. kon lii réflexion la boo xamante ni suñu politique yi suñu gouvernants yi war nañ ci taxaw ngir ñu mën a aar xale yi protéger leen parce que bokk nañ ci ñi gën a néew doole ci dëkk bi te mënuñoo wax ñu dégg leen. kon jàngatu tey bi loolu woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.